boo demee ci téere bu ñuy wax Fathul Baari borom xam-xam yi lañ ca nekk li mat na ñeent fukki wax yoo xam ne dafa ñëw di wax ci guddi Laylatul Qadri ci wute rek ci borom xam-xam yi waaye samoon xaas yi moomu junne weeram yooyu boo ko calculé dara yóbbu si juróom-ñetti fukki xat yu teg ñeenti weer wala lu ko jege nga xam ne xare na ko si yoonu yàlla di xoor ba teg di jaamu yàlla guddi ya saaba yi xamoon ko lool yun saasam ne leen Jibril nee na sunu borom dana leen jox guddi goo xam ne moo koy ëpp tiyaaba te mooy innaa anzalnaahu fi laylatil qadri yàlla wàccee ko bu ko defee alquran mu ngi wàcc ci weeru koor bàyyeekoo ci guddi laylatul qadri la bàyyeekoo ci lawhul mahfuus ñëw ci baytul izz googu fa taxaw escale di xaar nag di wàcc aaya par aaya lu xew aaya wàcc ñëw wax ci Jibril ñëw wax ak yun saasam aaya boobu ñëw saaba yi ñi daal di ko pratiquer ca njàng ci mokkal ko bi ko defee ñu ne suñ borom bi ne man yàlla maa wàcce nañ ko ñun yàlla alquran innaa anzalnaahu fi laylatil qadri wàcce nañ ci guddi laylatul qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri lan moo la xamal laylatul qadri mu ne xayrun min alfi shahrin guddi la boo xam ne xayrun min alfi shahrin moo gën junne weer ñu ne la tax mu ne tanazzalu malaaikati guddi googu malaaka yi dañuy wàcc war waxu ak seen njiit mooy Jibril bi isni rabbihim ci digal seen borom min kulli amrin salaamun boo demee ci xataata moom nu mu ko firee ne na salaamun ay xayrun guddi gi lépp jàmm la ak yiw ñeel xeetu Muhammad wax nañ ne malaaka yi dañuy wàcc fees dell ci kaw suuf nit ñi ñoo leen du gis na mënuñ leen a gis waaye dañuy fees dell ci kaw suuf ak yërmande di ñaanal xeetu Muhammad di leen ndigalul yàlla ci jàmm ak yiw ba xattaamat layn faje bu gërëm fajar di fenk sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla wan na ma laylatul qadri mu réer ma waaye nañ ko natt ci fukki mujj yi si ni nga xamee ne hadis bi ma wax léegi taxaru laylatul qadri fil witri min asri min awaaxiri taxaru laylatul qadri fil witri min asri awaaxiri min ramadan hadis boobu Buxaari ak Muslim ñoo ko solo kon amul sikki sàkk waaye sallallahu alayhi wa sallam nañ ko natt ci fukki mujj yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu nee ñu natt ko ci fan yu tool yi te mooy ñaar fukk ak benn wala ñaar fukk ak ñett ñaar fukk ak juróom ñaar fukk ak juróom-ñaar ñaar fukk ak juróom-ñeent loolu mooy fan yu tool yi mu ngi natt ko ci imaam Malik mi nga xam ne mooy aalimul Madina nga xam ne kenn nattaloo xam-xam sallallahu alayhi wa sallam di ñu ne ko lu yàgg te ñëwagul biñ ko laajee moom ne na mën naa nekk ci yeneen weer imaam Malik moom loolu la wax waaye mën naa nekk ci fukki yu mujj ci koor imaam Malik ne na mën naa génn koor gi ci yeneen weer yu bokkut ak weeru koor waaye te mën naa dugg ci biir koor gi imaamu Saafi laaj nañ ko laylatul qadri nee na mu ngi ci fukki yu mujj ci koor fukki yu mujj la wax ñu laaj Abu Hanifa ne ko laylatul qadri fan la nekk mu ne mu ngi ci fukki yu guddi fukki fan yu mujj ci weeru koor Abdullah ibn Abbas di borom xam-xam kenn du ko laajte kenn du ko nattable moom laaj nañ ko laylatul qadri mu ngi ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar Ibnu Arabi yu mii nga xam ne wax nañ ne sëñ bi muy tënk mi am na ñu wax ne ci waxoon na sukkandiku am ñu ne déedéet Ibnu Arabi di borom xam-xam mag moom ne la laylatul qadri mu ngi ci ñaar fukki fan yi ak juróom-ñaar waaye boo seetee Ibnu Arabi ak Abdullah ibn Abbas ak Abu Hanifa ak Imam Malik ak Imam Saafi ñoom ñëpp seen wax daa fekki waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy fukki mujj yi am na ku ñuy wax Aba Yasid al Bustami moom it siiw na lool ci borom xam-xam yi wax na raaytu laylatul qadri fi jamii umri maratayni wa hiya waaqi'atun fil mawaaqi'i saabi'a wa ishriina nee na yàlla wan na ko ñaari yoon moom laylatul qadri si biir dundam ñaari yoon waaye nee na li mu ko gis yëpp ci fukki mujj yi la ñëw waaw ñu ne arafa laylatul qadri ñaata la laylatul qadri ñu ne xaraf yi juróom-ñeent la te yàlla tudd na baatu laylatul qadri ñetti yoon ci benn barab te mooy benn saar ñetti yoon la ko tudd ñetti yoon yi baat bu nekk ñëw xaraf yi nekk juróom-ñeent loolu soo ko boolee ñaar fukk ak juróom-ñaar la lay jox kon loolu te teel na mu ngi ci fukki mujj yi waaye
wax nañ ne suñ borom lépp loo xam njëriñ wasirru fi axfaaya ala ummati secret yépp suñ borom nëbb na ko xeetu Muhammad ngir ñu góorgóorlu ci mboolem jaamu yàlla yi ci mboolem guddi yi rawat na Ramadan ba ci xeetu joxe ñam ngir dab secret yi nga xam ne moom la suñ borom nëbbu ci mboolem li nga xamee ne waxtu nangu ñaan suñ borom nëbb na ko ñii ne àjjuma diggante tàkkusaan ak timis loo fa ñaan mu nangu ñii ne déedéet àjjuma ci waxtu yoor yoor loo fa ñaan mu nangu ñii ne bu imaam xutba ba toog bala moo jógaat diggante boobu loo fa ñaan mu nangu kon gis nga ko waaye yow ba ci guddi gi àjjuma sax wax nañ ne guddi gi yëpp guddi gi nangu ñaan la kon suñu borom nëbb na ko li mu bëgg jaam bi di farlu heure bu ne muy ñaan boromam ndax kat jullit ñaan dong la am ndax adoon yastajib lakum waaye salaatu wusta suñu borom daf na haafizu ala salawaati wa salaatu wusta wa quumu lillaahi qaanitiin suñu borom ne nañ sàmm julli wëttu ko waaye rawatina salaatu wusta borom xam-xam ne wusta ñii ne julli digg ñii ne déedéet boo wustaagee boo ko firi da naan julli gi gën wusta bi maanaam julli gi gën wëttu leen julli yëpp waaye nga wëttu julli gi gën waaye léegi suñu borom waxuñu ko kon nëbb na julli gi gën xamoo fajar la xamoo tusubaar xamoo takkusaan xamoo timis xamoo gee suñu borom loolu yëpp xamoo sax waxtu yii nii ñi dal mën la loolu suñu borom daa bëgg jaam ñu farlu ci jaamu ko ni nga xamee ne suñu borom noonu la jëlee ismulaay asam nëbbu ko ci biir ay turam yi ismulaay léeg-léeg nga gis ne ku jàpp ismulaay asam tur yëpp ñu ngi ci biir waaye léeg-léeg nga dégg ku ne la boo jàppee tur yi sax ismulaay asam du gaayee ci biir waaye loolu lépp suñu borom mu ngi ko nëbbu ngir bëgg jaam ñu góorgóorlu ngir di góorgóorlu di sàkku ngërmandeem ngir dox jëm ci moom kon mbokk yi laylatul qadri guddi gu màgg la guddi la goo xamante ni gu bëri njëriñ la guddi gu tedd waaye xam ngeen ne yonent yàlla Muusa alayhi salaam bi mu diyaalee ak boromam ci ay étape yoo xam ne da ko wax ne da koo bëgg di ko sàkku suñu borom tegtal ko guddi laylatul qadri pour mu sàkku ci yooyu ngir mën ko cee xam waaye loolu ba tey ñun ñi nga xam ne ñooy xeet yonent saa salaam nañ xam ne nañ ko ca sàkku te natt ko ca yonent yàlla Muusa bi mu diyaalee ak boromam ne ko man de yow sama borom man sa jaam dama laa bëgg a jege suñu borom ne ko loolu de mënoo koo xam du dangaa ñàkk nelaw si guddi laylatul qadri kon guddi laylatul qadri du guddi nelaw képp koo xam ne dangaa bëgg jege yàlla da ngay góorgóorlu si guddi laylatul qadri dañuy wax ne guddi laylatul qadri fukki fan yu mujj yi guddi gu jot rek jàpp ne mooy laylatul qadri loolu weer yu bari ba weer yu terew nga ko war a jàpp rawatina nag fukki yu mujj yi yonent yàlla Muusa continué ne ko yow sama borom man de damaa bëgg sa yërmande suñu borom ne ko loolu de mënoo ko xam lu dangaa yërëm miskini ci guddi laylatul qadri loolu la ci jàngee mooy guddi infaq la di dundee saalal ci way néew doole yi ci miskin yi di ko jox jaamu yàlla di leen ko teralee yonent yàlla Muusa kon ne ko yow sama borom man de damaa man sa jaam bi di Muusa damaa bëgg su may jéggi siraat ma mel ni merax ne xuy na jéggi siraat ay étape la suñu borom ne ko loolu de mënoo ko xam lu dangaa saraxe ci guddi laylatul qadri kon loo ciy déggee guddi la boo xam ne kenn ku ne guddi gu jot rek jàpp ne mooy laylatul qadri ci fukki yu mujj yëpp bët bu set nga coppati sa alal saraxa ko si yoon yàlla rek a tax yonent yàlla Muusa kon ne ko yow sama borom man Muusa damaa bëgg ëllëg yow ma xiyaam ma toog sa ren cere aljana di lekk ci meññeet ya te dara du ma déranger suñu borom ne ko loolu de mënoo ko xam lu da nga maa sàbbal ci guddi laylatul qadri kon guddi tasbiyaat la guddi tahlil la waaye guddi tahmid la di sant yàlla di ko sàbbal ci xeeti sikar yu wute jàng alquran jàng xasida salaatu ala nabi yonent yàlla Muusa kon ne ko yow sama borom man Muusa damaa bëgg mucc ci sawar suñ borom ne ko loolu de mënoo koo xam lu da nga maa jéggal ci guddi laylatul qadri kon loo ciy déggee li nga ciy déggee rek mooy guddi astaghfirullah la lu ci waaye wax doyut lu ci waaye bëri doyut yonent yàlla Muusa kon ne ko yow sama borom man sa jaam bi di Muusa damaa bëgg sa ngërëm suñ borom te suñ borom wax na si alquran wa ridwaanun minallaahi akbar lu waaye di wut ci kaw suuf ngërëmul yàlla moo ci gën a màgg suñ borom ne ko loolu de mënoo koo xam loolu dangaa julli ñaari ràkk ci guddi laylatul qadri kon guddi nawaafil la te wax nañ ne suñ borom wax na yéen saa sam ne ko sa xeet yi ñu julli ñaari ràkk ci guddi laylatul qadri moo gën jaamu yàlla junnee weer ci giiru bani Israayil kon guddi nawaafil la te mbokk yi naafile lu bëri njëriñ la kon wa yuksiru mina laylatil qadri istighfar
kon jaam bi na bëri istighfar guddi laylatul qadri wa tasbih wa tahlil wa tahmid wa anwa'i sikri wa salatu ala nabi li nafsi wa li ahba'i riyaa wa amwaatin wa tasaddaqa bima tayassara wa yaxfusu jawaari anil maasi. mbokk yi borom xam ne nañ jaam yi nañ góorgóorlu si jégalu yàlla ci sabbal yàlla ci tudd yàlla ci xeet sigar yi man yëpp ak xeet saataana bii waaye loolu na ko def ngir boppam ak mboolem xeetu Muhammad ak di ko yéene tamit ñi faatu. ndax damay wax ne am na hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koo wax muy hadis boo xam ne jaam bu ne war na di ko baxeel mooy Yonent bi li wax ne képp koo xam ne sama xeet képp koo xam ne nii maanaam xeet yi sa yitte seen képp koo xam ne aaju julli sa yoon newu ci sallallahu alayhi wa sallam nee na yow bokkoo ci man. kon nit ki fu mu toll rek yitte julli ni nay nekk yitteem comme ni ko kilifa yi di defee. nay saraxe tim ci alalam nee na ñaan ngir na koy ñaan ngir boppam waaye ngir xeet yi bay ñaanal leen tim ñu génn àdduna ndax bis ñoo nga fekki leen waaye na ngay saraxe di jàppandi ci sa alal waaye nee na nga wut sa cëri juróom-ñaar. waaye wax ne suñu borom lépp lu arab di wax ne heure boo xamante ni jamono màgg na rek islam xasuma samaan xasuman magaama xebaata heure bu jamono màggee jàppal ne jaamu yàlla day màgg bu ñu fukki guddi dañoo màgg jàppal ne jaamu ci yàlla noonu la màggee ci bëri tiyaaba waaye tamit def si lu wute ak ndigali suñu borom noonu la dansee borom moo xam ne kon jaam yi nay wuttu ay cëram rawatina fukki yu mujj yi rawatina nag guddi laylatul qadri di taxawee guddi yi di taxawee julli di ko julli ci mbooloo waaye damay wax ne loolu suñu borom xam nga wuttu cëri juróom-ñaar sëriñ bi laajee mag ñi ne wafaloo xayra nu ñu koy firee mag ñi ne ko wafaloo xayra mooy na ngeen def yu laxaalakum tuflihuna amaana ngeen taxe sëriñ bi ne leen niroo naa moom de waaye du moom wafaloo ngeen ko seetloo juróom-ñaari xaraf la boo ko kontooy alxayra juróomi xaraf la suñu borom daa digal juróom-ñaari cëri ñu sax si waxtu borom yi ci waxtu juróom yi wafaloo xayra laa kon sëñ bi gis nga alxuraan di ko suñu borom defal juróom-ñaari cëri la suñu borom digal ñu sax si juróomi waxtu kon loolu mat naa bàyyi xel kon suñu borom lépp lu mu farataal si ñun ak lépp lu ñu sunnaa si ñun bu ñu jàppee ne guddi laylatul qadri màgg na guddi yee màgg na ñu di ko màggal di ko topp waaye li ci gën a ëpp solo mooy ngay julli waxtu yu juróom di ko jullee ci mbooloo waaye di ànd ak laab kon fu jàkk ji noddee fu jumaa ji noddee lu waay jàpp bàyyi ko dem julli ji ba noppi doog a defi leneen suñu borom gën moo gënal maanaam jaam yi mënuñu defal suñu borom ci kaw suuf lu ko gënal sàmm waxtu yu juróom yi ànd ko laab di ko defee ci mbooloo ba ay aay yu bëri ñëw na si te yéen saa salam ne na man qaama saata bi laylatul qadri qaddara maa yuallibu raahi saata ahaba ilallahi min siyaami dëri kulloo wala si baxas ni bi xaq nabiyan li yaqra'u al-qur'an min al-qur'an laylatul qadri ahaba ilallahi min an yaxtima fi xayriha min al-layaali sallallahu alayhi wa sallam ne nga taxaw as waxtu la wax ci guddi laylatul qadri kem ni nga xam ne sàmm bi doon sàmm moo xam béy la wala xar wala nag wala gëlëm xeew na ko bay rat benn gàtt bi fi muy rattee ak fi muy noppee lu toll noonu rek nga naafee ci guddi gi ñu ne loolu moo ëpp tiyaaba nga jaamu yàlla ci lu guddi googu sa diiru dund ne loolu moo ëpp tiyaaba ci yàlla nga xool xat mi yëpp ci julli as waxtu ci guddi gi moo la ëpp tiyaaba sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi gën ki nga xam ne moo ma yónni def ma may yonantu mu yónni ma ci dëgg may waxtu dëgg di jàngale dëgg di ko leeral nga jàng benn ayat alquran ci guddi laylatul qadr moo ëpp tiyaaba ci sa borom nga jàng kaamil boo xam ne dangaa tëj xam ne te bokk te guddi laylatul qadr kon mbokk yi fukki guddi yi lu ci waay man ci jàng alquran suñu borom daf ne faqra'u maa tayassara alquran waxuñ ne bët bu set nga sasoo lu bëri loo mën ti jàngal li nga mën a jàng kenn ku ci nekk li nga mën dee ko jàng maanaam falaxi naasi dong nga mokkal dee ko jàng ak faatiha bu ko xeeb saaru yaasin dong nga mokkal wala si bis ma kese fexeel guddi yi moom bët bu set nga jàng ko kon sallallahu alayhi wa sallam de la waxaa ne képp koo xamante nii fexe nga ba guddi laylatul qadr nga jullee ci mbooloo mi gee jàppal na yow laylatul qadr guddi gi yëpp bu doon fukk la juróomi yow gañe nga ko kon li ma wax ne jaam yi mën ñoo defal seen borom lu ko gën julli ci waxtu yi ak jullee ko ci mbooloo yi firndeel ak hadis bi moo ko firndeel sallallahu alayhi wa sallam ne nag ku jullee ci mbooloo mi guddi laylatul qadr gee ci mbooloo ne na yow laylatul qadr buñ ko xaajee ci digg bi genn wàll gi gañe nga ko kon loolu luy tegtale mooy guddi laylatul qadr guddi gu màgg la guddi gu tedd la
wax nañ ne sallallahu alayhi wa sallam ne na laylatul qadri bu ñëwee suñu borom day ubbi bunti asamaan ci guddi laylatul qadri ne na amul benn jaam boo xam ne dana julli ci guddi laylatul qadri loolu julli googu suñu borom da ko cay defal ay ngëneel ñu ne ngëneel mooy ban mu ne bépp allahu akbar boo xam ne wax na ko xam nga tabarak xam da nga wax allahu akbar rukkoo yi sujjóot yëpp da nga wax allahu akbar bépp allahu akbar boo wax ci biir julli gi dañ la koy jëmbal ay garab mu nekk ci biir ajara mu nekk ngiddal garab yu maag yoo xam ne yaa ko moom nee na boo bu nit ki waroon waruwaay di dox lu toll téeméeri at du génn ngédd loolu te garab yëpp meññ na te yow yaa ko moom te allahu akbar nga wax benn allahu akbar bu ne ñu bind la ci lu toll noonu ci tiyaaba kon guddi gi guddi nawaafil la waaye doo ci déggee mooy fukki yu mujj yëpp bët bu set na nga sonal sa bakkan ci xiyaamu layli sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bépp rakk boo xam ne julli na ko bépp rakk dañ koy tabaxal néeg ci biir àjjana néeg boo xam ne kër boo xam ne dañ koy tabax ci wurusu yàqut wa sabarjat wa looloo ñetti wurus yi ñoo gën a fort ci mboolem wurus yi muy wurusu yàqut wurusu sabarjat ak wurusu looloo ñett yi lañuy composé malaaka yi tabaxal la ak néeg ci àjjana benn rakk bu ne ñu tabaxal la ko dëkkuwaay mbokk yi loolu màgg la waaye wa bi kulli aayatin man qara'tuha fi salaati taajan fil janna benn aaya boo jàng ci biir naafale googu ne dana ko defal mu nekk mbaxanaay àjjana ëllëg yawmal qiyaama wa bi kulli jalsatin darajatan min darajaati janna mboolem rakk naafale guddi saa sam ne na mas naa ñaari rakk yoo am toogal sëlmal ne na toogaay yooyu ngay toog di sëlmal añ la koy defal mu nekk ay daraja ëllëg sa biir àjjana wa bi kulli taslimatin haliyatin min halali janna nee na bépp sëlmal boo xam ne sëlmal nga ko bi nga amee ñaari rakk dañ koy def ëllëg mu nekk koddaay ca biir àjjana kon mbokk yi guddi gi nawaafil la guddi gi njëkkalaat la kaat nekk leen ne suñ borom nee na képp koo xam ne dangaa wax laa ilaha illallah ci guddi gi laylatul qadri ñetti yoon yoo xam ne daa dugg ci sa xol nee na benn bi suñu borom dana ci sukkandiku jéggal la sa mboolem bàkkaar yi beneen bi suñu borom sukkandiku si mu muccal la sawara beneen bi suñu borom sukkandiku si daal di la dugal àjjana kon ñetti laa ilaaha illallaah nga wax ci guddi laylatul qadri joo xam ne dëggu na ci sa xol nga wax ko ñetti yoon kon guddi gu jot na nga ko wax ñetti yoon te mu dëggu te sell nee na benn bi suñu borom dana sukkandiku jéggal la sa mboolem bàkkaar yi beneen bi mu muccal la sawara waaye beneen bi mu sukkandiku si daal di la dugal fii nga xam ne mooy àjjana kon wa qaala ba'duhum qaala ta'aala yaa Muhammad rak'atayn fi laylatil qadri xayrun laka wa li ummatika min darbi sayfi alfun shahrin fi zamaani banii Israa'iil loolu wax naa ko léegi suñ borom wax nañu saa salaam ne ko yow de ak saw xeet ñaari rakk dong ngeen julli ko ci guddi laylatul qadri moo ëpp tiyaabo koo xam ne dafa jaar ci giiru banii Israa'iil junne weer yoo xam ne mu ngi xeex ci bëccëg yi di xare ak jaasi su guddee muy naafile booy ko dund la alam kon loolu xeetu maama rek la ko suñu borom defal ndax gis nga sama xaas yi junne weer li mu daj ci bëccëg ak guddi yi yow benn guddi rek ñu defal la sa tiyaab mu ëpp loolu waaye jëlee si hadis boo xam ne Abi Hurayra moo ko solo sallallahu alayhi wa sallam man qaama laylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zanbihi wa fii riwaaya wa maa ta'akhkhara képp koo xam ne taxawee na guddi laylatul qadri di ko naafile suñu borom dana la jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj benn riwaaya moo ne bàkkaar yu njëkk beneen bi ñoo ne yu njëkk ak yu mujj kon mbokk yi guddi gaa yi noonu sallallahu alayhi wa sallam ne wax nañ ma ko mu réer ma waaye nañ ko natt ci fukki mujj yi kon bët bu set nañ jàpp ne tey laylatul qadri li ci des mooy lijtihaad fi asri awaaxir min Ramadan fukki mujj yi naka lañ ci war a góorgóorloo sallallahu alayhi wa sallam naka la ko doon taxawee fukki mujj yi mën naa am koo xam ne day dégg ñu naan fukki mujj yi bëri na ngëneel bëri na tiyaaba waaye mën naa am xam ñu ngi koy taxawee sallallahu alayhi wa sallam ku ko fonkoon la muy fukki mujj yi daan ci yee waa këram daan ci yee ay soxnaam ak i njabootam ñu ne ba noppi daan xiifal biiram ndax nit ki bu lekkee lu bëri pour mu xiyaama layli lu jafe la nit ki bu sonnee si bëccëg gi ni ko sëñ bi waxee ci Masaalik bu sonnee si bëccëg gi lu ëpp xen doo liggéey ba ngoon pour mu xiyaama layli lu jafe la kon soo bëggee xiyaama layli dëgg da ngay dëgg lu xem defar ko étape fan yi gis naa benn borom xam-xam mu ci wax ci mbirum wér ci lekk lu xem ci sa biir bi féex nga mën a jaamu yàlla ni nga mën a jaamu yàlla te mbokk yi nga xam ne naafile lu bëri tiyaaba la waaye lu am njëriñ la ci jëmmi doomu aadama ndax kooku dafa wax ne nit ki buy rukkoo loxoom yi yii nii nga xam ne cër yi nga xam ne dañuy leemu yëpp buy naafile maam yëngu gi muy yëngu loolu dafa baax ci jëmmam da koy dimbalee ci kartan da koy may wér te sëñ bi te wax nañ ne
nit ki buy naafile guddi ni muy rukkooyee ak ni muy sëggee ay bàkkaaram noonu lay bàppee ko di wàcc ci suuf kon naafile lu bëri njëriñ la wa mina layli fatahajjat bihi naafilatan laka asaa an yab'asaka rabbuka maqaaman mahmuudan ak kaanuu qaliilan mina layli maa yahjacuuna wa bil ashaari yastaghfiruuna wa bi amwaalihim haqqun lis-saa'ili wal mahruum kon waaye wax ne mag ñoom dañoo déggoon alquran lool xam ko dégg gi moo gën waaye dégg gi it nga fexe ba pratique ko di ko jëfee li nga jàng ay yoo xam ne naafile ngay naafile buñ ne la joxe sa alal nga di ko dundale te joxe mbokk yi joxe ñam lu bëri tiyaaba la ci heure bu ne waaye ci weer yi la raw waaye rawatina fukki yu mujj yi kon sallallahu alayhi wasallam noonu la ko doon taxawee di ko jiite ay njabootam ak i soxnaam kon fukki yu mujj yi lu bëri njëriñ la kon nag mbokk yi weer yi mu ngi tàggoo mu ngi dem weeru yërmande weeru ngëneel weer woo xam ne bu ñëwee buy dem dana yóbbu say bàkkaar yëpp waaye buy dem tamit dana la bàyyi wér gu yaram kon mbokk yi nañ xalaat di taxoon yàlla farataako si ñun mooy la'allakum tattaquuna ñun ñëpp ñu dolli dellu si daal di góorgóorlu sàmm ko sàmm ndigali suñu borom yi di ci góorgóorlu lu ñu mën a mën tere yi ñu sëri ko complètement kon loolu mooy li nga xamante ni fukki mujj yi ci la ñuy def l'itikaaf ak sart yi ci fuqaay wax yëpp kon daal fukki mujj yi màgg na si la ñuy séentu l'itikaaf si la ñuy séentu li nga xam ne mooy laylatul qadr kon nañ leen ci góorgóorlu nit ki nag yéema lim yëpp ba ma tàmbalee ba léegi li ko ciy dimbale rek jihaatu nafsi li nga xam ne salaasa waxoon na ne diiru dund la nga xam ne jihaatu jaasi bi mu taxaw bi mu jeexee moom moo taxaw ndax da ngay bëgg a joxe ñam sa bakkan ne la jaru ko nga bëgg a naafile mu ne la jaru ko mboolem xeeti baax yi saa su jaam bi jógee pour jëm ci bakkanam dana ko gàllankoor taxaw kon nit ki na xam ne musu suukar sa soo bëggoon a jox nit seytaane dana fexe sa bakkan dana fexe dox sa diggante ak loolu kon nañ xam ne lépp rek jihaatu nafsi moo ñu siy dimbal kon nañ tàggataat bakkan yi ni ko sëñ bi waxee ci jóoru na fis te fexe seytaane heure bu ne su boobaa lañ bëgg dañ ko am suñu borom danañ ko jege ndax yàlla de ku xam yërmande la ku bëri yërmande la saa su jaam bi jógee jëm ci moom mu jóg dajee moom kon loolu mat naa fuglu yal na yàlla dafa ñu dégg ak topp yal na yàlla dafa ñu dégg ak topp fukki mu ji liñ ci séntu yëpp yal nañ dajee moom suñu borom nanguñu ko te gërëmuñu te yàggal taxawaay bi di jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu ngi jégalu borom xam-xam ak kilifaay jotaay bi ak imaam yëpp ñu leen di jégalu di ñaan suñu borom nanguñu suñu koor yëpp nangul mboolem julli ak mboolem ñu ci infaq lépp lu ñu dundee ci weer rek yal na yàlla nangu ko te gërëm ko dafa di si taqwa ñu ngi jégalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh